Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jaamu ci xibaar sëri 21 mars 2024 Pape Alé Niang journaliste bi yëkkati ay révélation jëmele ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii di Pape Alé Niang ma ngay xam ne waa kër Amadou Baye ñi ngi coordonné wu ak seen ay journaliste chroniqueur ngir rek daal di mun a am lu ñu teg ci ndodum Bassirou Diomaye Faye maanaam ngir rek mën a yàq deram 2 jours yi nga xamante ne moom moo des ci présidentielle yi kon mu mel ne jamono yi loolee la ñu préparé wu mu mel ne révélation yu Pape Alé Niang moom journaliste bi moo ko yëkkati di wax na rek jamono yi kon ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ànd ak Amadou Ba ñoom ña ngay li coordonné wu ak seen ay journaliste chroniqueur ngir rek mun a yàq deru ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ci ñaari fan yi nga xamante ne moom moo des ci présidentielle 2024 yi mu doon loo xam ne lu doy waar la ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ànd ak Amadou Ba ay révélation la yoo xamante ne kii di Pape Alé Niang di journaliste investigation bi moom mooy yëkkati yi les révélations nit ki tey jii